ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير الصلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin dellu siwaat nanu ci sunu bindub ñetteel insha allahu rabbi ci sunu téere bi ñu tuddee qurratul absaar fi siiratil mushaffa'i al muxtaar li cheikh Abdul Aziz al-Lamti al-Maghribi rahimahullahu taala wa radiya anhu. kon tey mooy sunu ñetteelu jotaay. tey al muallif nee na bayaanu mawlidi nabiyil mujtaba salla alayhi llahu ma habba soba. tey bunt bi mu ubbi mooy day leeral ganeek jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kañ la gane woon jamono, yan at la, wan weer la ak bés ya ak lu ca aju ci tënk nag, ndax nee naa téere bi du téere bu kawe lool ab niveau. kon nee na bayaanu mawlidi nabi yi lii day leeral la guy am ci ganek jamono yonent bi al mujtaba kadi ko ñu tànn ci biir ay tànneef. salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla alayhi ci moom yonent bi maa habba li fekk ëpp na as-soba ngelawal sabaa. arab yi dañuy faral di tudd ay xeetu ngelaw yu bari. yenn ngelaw yi nag dañu wax ne ngelaw yi xéewal la ko yàlla di lënkaleel. mu ne yàlla na yàlla def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam salaatu wasalaamu li fekk ngelaw mi ngi upp, li fekk ngelaw mi ngi upp. yonent bi ne nusirtu bi sobaa, dimbale nañ ma ci ngelawul sabaax, moo tax ñu koy lënkale xéewal. waaye li mu bëgg a wax mooy lan, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na yàlla di sotti ci moom ay xéewalam li fekk addunaa ngi am rek, ndax ngelaw li moom faw day am. ngelaw day jóge penku di jëm sow, di jóge sow di jëm penku. kon lii day leeral gan ak jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne wa xamalat ëmb na aminatu sunu yaay aminatu az-zuhriya, ka nga xam ne ma ngay askanoo ci giirug zuhra di ay maamam. kan la ëmb bi akmalil bariya ci ki gën a mat ci mbindeef yi. kon nag tuubaa ak texe daal lëhaa ñeel na ko moom as-sayyida amina. nee na sunu yaay aminatu mi nga xam ne day moo bokk ci az-zuhra, ñooy ay maamam, moo ëmboon yonante bi alayhi salaatu wasalaam. loolu nag ak texe ñeel na ko ca. lii kon borom téere bi day mel day tegtaloo daa bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax ne kon waajure yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ñu mucc lañu te loolu moo gën a dëppoo ki teggin ci yeneen yañ cay nettali. xanaa waxi ñàkk teggin la. tuuba ak texe daal lëhaa ñeel na ko, kon day texe na ci may gu ko yàlla may mu ëmb ki gën a mat ci mbindeef yi gën muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kañ la mu ne fii rajabil fardi ca weeru rajab, bidaari wahbin ci kërug wahbu waalidiha te moo di waajuram wu góor moom as-sayyida amina. waxii la am nañu ne bal li am kay mooy fii cheikh bi ma ngi ko ëmbee ca Makka ca xuru Abu Talib ca xuru Abu Talib, maanaam daal ca Makkatul Mukarrama ca mbokki yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la ko ëmbe. kon dañuy wax ne as-sayyida amina mi ngi tàmbali yore ci biiram ki gën ci mbindeefi ci weeru rajab. xanaa kon boo ko wàññee day nekk juróom-ñeenti weer. boo ko yóbbu ba weeru gàmm wee muy waaja indi nga xam ne ci la ganee jamono. loolu nag boroom xam-xam yi dañ koy faral di wax, ndax nag wax dëgg yàlla kenn am na ci lu leer, ndax lu mel noonu neexut a takk yàllaa xam. indi na tamit ñaari wax. nee na am nañu ne ma nga tàmbalee ëmb ba ca kër waajuram bu góor moom sayyida amina. xam nga aminatu bintu Wahb la ñuy wax, Wahb mi baayam. nee na foofa la ko yëf ya feeñoo. am nañu ne déedéet Makka ci boppam la ko ëmbee. loolu xilaaf la. wakaana nekk na mawlidu nabi yi juddug yonant bi alhaadi kay aji jubale kay aji gindee salla yàlla na dooli xéewal alayhi ci moom xaaliqul ibaad yàlla kiy bind jaam ñi
aama quduumil fiili atum dikkug ñayya lil aqwaami jëm ci niti màkka ya bi isri xamsiina ci ginnaaw juróom fukk minal ayaami jiy fan. nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban at la gane jamono wala ban xew-xew la tombe lool mu ne mi ngi gane woon jamono yàlla doolu koy teraanga xewal ci aamul fiil at ma nga xam ne Abraha dafa jógoon nekk mustadrajun minal ayaam ni ko Seexul Xadim waxee ne day toje Kaaba ga at moomee te yàlla yebal picc yi ñu sànni leen ay xeer mu koy nettali ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil nee na at moomee boo ca tegee juróom fukki fan ci la yonante bi alayhi salaatu wasalaam gane jamono maanaam jamono yi dañu fekk na lislaam nekk gu fi woon te ñoom amuñu woon ay at nga bu dee ci wàññi tubaab ñoom dañuy wàññi Isa la ñuy wàññil rek ginnaaw juddug Isa la ñuy wàññi bu dee ci julli ñi ginnaaw gàddaay gi la ñuy wàññi léegi nag comme boobu ay at amutoon léegi liñ daa def mooy lan mooy li nga xam ne olof yi baaxoo dañ ko def olof yi dañ ko baaxoo def léeg-léeg da ngay dégg ay xew-xew yoo xam ne duñ mën a jàpp ban at man année la waaye dañuy xool ban xew-xew bu rëy la jegee loon ñu ñëw takk ko ca xew-xew booba da ngay jël atum njéeréer ya waaw wala ñu ne atum bekkoor ba atum naar ya événement naar ya la tombeeloon lu mel ne sunu yaay yi dañ koo tàmm boo leen laajoon ban année nga juddu duñ ko mën a xam dañu fexe rek xool xew-xew bu rëy ñu ne booba daal xam naa ne ci la kilifa gu mag diw daal di génnoon adduna wala muy atum njéeréer ya wala yu mel noonu atum mbasma yooyu lañ koy takkee ndeysaan moo tax ñoom it ñu koy jéem a takk at moomee Abraha ñëwoon di toj Kaaba ga daal bañ ca tegee juróom fukki fan ci la ganee jamono moom alayhi salaatu wasalaam. ban bis mu ne fii yawmi lisnayni ci bisub lan altine loolu ak dëppoo am na ci mina shahril agar ca weer wu pelle wa mooy lan weeru rabiul awal mooy weeru gàmm moom xam nañ ko bu baax. ban bis la woon ci weer wa mu ne fii saalisi sahri ca ñetteelu fan ba ca weer wa aw thani achar wala ca fukkeelu fan ba ak ñaar ba tey moo ci gën a siiw moom la ñuy gàmm di gàmmu aw li samanin wala juróom-ñett boog min rabiul awali ci weeru rabiul awal kon bis bi am na ak wuute weer yu moom amul ak wuute lu dul léeg-léeg yenn borom xam yu néew ñoo ciy géem a génn waaye daal daanaka dëppoo nañ ci ne weeru gàmm la ñu bari nag ci weeru fukki fan ak ñaar lañ gën a topp waaye am na nag ñu ne ca ñetteelu fan bala am na ñu ne ca juróom-ñetteelu fan bala muwaafiqan nisyaan yi mu dëppoog atum nisyaan maanaam at yooyu nga xam ne dañ ko daan wàññi indal uwali ci ati ñu njëkk ña fi aami jifzin wala xifzin am na ñu koy tomb am na ñu ko du tomb min sinil iskandar yi ci atu al iskandar mu ndaw maanaam dafa la jéem a indil beneen dat bu bokk rek datub jullit ñi waaw mooy lan nee na am na at yuñ daa wàññi yuñ daa tudde nasiyaan ca nit ñu njëkk ña su boobaa nag atum jifz lay doon jifz xam nga roo day tekki 800 faa gi di tekki 80 jiim gi di tekki 3 kon mu nekk 883 ginnaaw bu al iskandar génnee àdduna waaw iskandar mu ndaw ginnaaw bu mu génnee àdduna bañ teg ci 883 nee na booba la yonante bi ganee jamono ci atum at yooyu ñu daa wàññi ñu koy tuddee nisyaan wala nasiyaan loolu da koy yéem a nattale wa illaa bu dee ati ganeek jamono yonante yàlla Isa dañuy faral di wax ne 570 la yonante bi gane woon jamono génn àdduna 632 waaw génn àdduna 632 ci seeni nattale noonu lañ koy jàppee kon mi ngi noonu xalaa ku laal booba jullit ñoom tàmbali gu ñoo wàññi ndax jullit ñi nga tàmbalee wàññi ginnaaw gàddaayu Muhammad Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi 20 avril ñi lijjanti wàllu tubaab 20 avril la ñuy wax 570 yàlla xam mu teg ci nag lu xoromu loo xam ne daanaka moom taxul mu am njariñ maanaam day wax ne yonante bi muy gane jamono dafa am ay biddiw yoo xam ne dañoo fenqoon dajaloo te biddiw yooyu kat dañ daa seetlu ne ñoom mësuñoo ànd loola nag daanaka mu taxul mu am njariñ ci yëf yi moo tax mu ne bi taaliil jadd yi ci fenkuk biddiwu jadd yi wakaanate nekkoon al mustari biddiwu mustari biddiw yi nag dañoo bari wakaanate nekkoon al mustari biddiwu mustari maxa zuhalin ànd ak biddiwu zuhal nga wàcc ci suuf taqaaraba di lënkaloog bil aqrabi ci biddiwu aqrab algarra ba aji weex fi samaay nekk ca digg asamaan sa waaw bi taarix al jadd yi dafa tombe woon ak fenk bi yonent bi gane jamono daa tombeek biddiwu jadd yi mii muy fenq wakaanate nekkoon al mustari biddiwu mustari
maxa zuhal ànd biddiw zuhal biddiw bu siiw la taqaaranaa muy lënkaloog bil aqrab ci biddiw aqrab alxaraa bi aji weex tar ñoom ñëpp ñu dajaloo fi wasadi samaay ci digg asamaan si loolu moom amul benn solo daanaka maanaam ay biddiw yoo xam ne biddiw mustari mu ànd ak zuhal ànd ak aqrab ñu dajaloo ci asamaan si lënkaloo ne na loolu mësta am te lu mel noonu am na loolu nag yàlla xam faqaadat ba mu ko nee jamono faqaadat mu daal di ngiis almiyaahu ndox ya wan niiraanu sawara ya tamit xat xamidat mu daal di giim muy fay wan sadaata xar al iwaanu dégg nga keno ya nga xam ne moo téewoon paleb kisra iwaanu kisran sadaa waxadisa te luu te tëx al mulooku buur ya wala asnaamu xërëmee tamit tanaakasat mooy tasaaxatat mooy dafa rotol dafa daanu famaa lahaa nga xam ne déet mu leen ñeel xiyaamun genn taxaw amatuñ paye buñ taxawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gënee jamono dafa bari ay mbir yu xew dafa bari ay mbir yu xew yoo xam ne dañ koy nettali boo demee ca alburdatul madih da nga ko ja fekk boo demee ca alhamsiya bañ jàngale woon da nga ko ja fekk boo demee ca jësbul xulub bu Cheikh Ahmadou Bamba da nga ko ji fekk wala téere Cheikh Sidi Haaji Malik boobu radiallahu anhum da nga ko cay fekk ñuy nettali ya nga xam ne mu wax iwaanu kisran sadaa yooyu da nga ko cay fekk waaw da nga ko cay fekk kon nee na lan nee na dafa am ndox moo xam dañ ko daan jaamu wa aynu saawata allati qad asumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal alami nga xam dafa mujj mel ne amatut ndox muñ daan jaamu ngir yàgg bu mu fa yàgg dafa ngiis sawara wuñ daan jaamu tamit moom it dafa giim bi yonent bi juddoo dafa tiit ba fay naka noonu Kisra palem ba nañu lu mat fukki keno ak ñaar dafa yu dëgër nga ne moo ko téewoon dafa jekk-jekk yépp màbb ba mu pale bi rëg-rëgi nga ne li muy tekk mooy jaa al xaq wa dahaqa al baatilu loolu lay tekki buri adduna yi ñëpp dañoo jekk-jekk mel ni ku tiit daa mel ne daa am lu fëgg seen dënn ci wàllu xaal seen lisaanu xaal dañoo jekkee tiit te xamuñ li ñuy tiit lan lañ dañoo tiit lool xërëm yi nee na nga gis ñuy rot di màbb man lépp lu dul dëgg daal da doon wane ne dëgg day ñëw na léegi lu dul dëgg rek léegi mu jóge fii xisa yu mel noonu nag bari na ci borom xam yoo xam ne surtout muhaddisuuna yi daal taxut mu doy leen lool ndax nee ñu gëstu ba xam ak wéeram xaw naa jafe kon loolu moo aju woon ci gan ak jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba ëllëg ñu ñëw ci beneen buntu te moo di buntub ñeenteel bi bayaanu mawti walidil muxtaari wa kam lahu kaana min al izhaari ci ay ndeyu ndaw wallahu a'lam bismillahi rahmani rahim tey mooy sunu ñeenteelu jotaay ci sunu téere qurratul absaar fi siiratil muxtaar rabok fi siiratil mushaffi'il muxtaar sëriñ bu baax bu tudd sëriñ Abdul Aziz Al-Lamti rahimahullahu taala def ko ci mboorum yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy histoire am tey daf ñuy leeral yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndeysaan ak yaroom ak ay waajuram ni ñu teelee génn àdduna ak ña ko nàmpal ak xar ga ñu xaroon dënnam ba ngir raxas la nekk ca biir ak ndey yi nga xam ne dañ koo jot a nàmpal arab bi ko tudde zi'r mooy ndey njaabal moo tax ma ne bayaanu mawti walidil muxtaari wa kam lahu kaana min al awaari waaw awaari mooy jamcu zi'r gi firi ndey joo xam ne daf laa nàmpal bayaanu mawti walidil muxtaari lii day mooy leeraluk faatuk waajuru yonant bi waaw faatuk ñaari waajuram sax kay wakam ak ñaata kaana nekkoon na lëxoo di ñeel yonant bi minal awhaari ci ay ndey njaabal waaw mooy jam'u zi'r mooy ndey njaabal ndey joo xam ne dafa laa nàmpal rek waaye juru la ni ay waajuram génnee àdduna ak ñi nga xam ne ñoo ko jot a nàmpal te bokkuñu ak waajuram wi ko jur mu ne wamaata faatuna abdullahi bàyyi yonante bi te moo di abdullahi wa huwa te fekk yonante bi xamlun fekk ku ñu ëmb la wakam lu bare bari xawat làq na ko min sharafin ci tedd nga Huzayl giiru ko Huzayl ay giiru ko Huzayl foofu nag dañuy wax ne dafa juum giiru ko Hawazin la bëgg a wax moo tax ma ne lama gadat ba nga xamee ne mujj na bintuhum seen doom ja as-Saadiya te moo di Halimatu Saadiya min ummahaati ashrafil bariya di bokk ci nday ki gën a tedd ci mbindeef yi mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu bëgg a wax
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waajuram wu góor di génn àdduna boobu fekk na mi ngi ci biir waajuram wu jigéen waaw boo fekk mi ngi ci biir waajuram wu jigéen am na ñu ne booba waajuram wu jigéen ñaari weer rek ci la toll waaw yonent bi nag daa tedd ba nga xam ne di wax ci moom yu mel nii moom day xaw a léeg-léeg li nga ci bëgg a wax day xaw a diis ci yow maanaam daal boo fekk ne ci ñaari weer rek la tollagun am na ñu ne déedéet booba fekk na ñaari weer moo ko tee gane jamono waaye daal wa ala kulli xaal waajuram Abdullahi bi muy génn àdduna boobu fekk na moom mi ngi ci biir waajuram bu jigéen mu ne cëy ndaw sa nga xam ne dafa bokk ci giir gu Huzayl te moo di Halimatu Saadiya de tax na askanam woowu tedd nañ làq nañ ay ndam fekk li mu bëgg a wax mooy giirug Hawazin waaw wa kam xawat min sharafin Huzayl googu giirug Hawazin la bëgg a wax nga ne ko giirug Hawazin lan moo tax nga ne dañoo tedd dañoo làq lam yu bari mu ne ba nga xamee ne seen doom ju jigéen ji di Halimatu Saadiya de dafa bokk ci ñi nàmpal yonante bi sax bal ñi ëpp ci luñ ko nàmpal sax daanaka moo ko nàmpal sax mën nañ ne ndax ñi ci des xëy na dañ koo nàmpal gu ndaw rek ni ki yaayam ak kee nu mu tudd sax dana ko wax ci kanam Suwayba waaw kon bi nga xamee ne waajuram wu jigéen muccal na ko dañ koo joxoon Halimatu Saadiya léegi nag borom téere bi daa bëgg wax ne Halimatu Saadiya askan wam bokk mooy giirug Hawazin moo ci gën a wóor moom Huzaylu la wax ñooñu day làq nañ ay ndam ngir seen doom ju jigéen ji nga xam ne dafa bokk ci ñi nàmpal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu daa bokkoon ci aaday arab wuute nañ lan moo tax arab yi daa ko def am na ñu ne booba fekk na ville bi te mooy Makka li ko jege dafa xawoon a bari ak yàqu ay jikko ak ñàkk dégg làkk wi bu baax ñàkk am mbatiit mu baax muy culture bu baax léegi nag dañuy jël seen doom yóbbu ko ci àll ba moom ñaare dañuy lekk gu baax tey duñ yambare góoñe dañuy dëgër ndax dañuy xam wàllu àll di yéeg di daanu di bëre di dàqante waaye duñ nekk ci ville bi rek seen ndey di leen seen waajur yi di leen fompal ay dàll ak di leen sang suba ngoon déedéet waaw dañuy ñeme coona tey dañuy dégg làkk wi mel ne boo demoon Dakar ak yeneen dëkk fii lii wóote nag nga dem fu mel ne Saalum nga xam ne làkk waaye day dëgër lool boo demee Dakar kenn xamul lu ñuy làkk du olof du tubaab loolu ak yeneen ville yépp tayit wàllu ay tawat ak jàngoro jaxasoo nit ñi du ca bari jikko yu ñaaw yi wax lu du dëgg triyaan naafiq yooyu du bareegu du fa bari àll ba day néew ci ñoom lool lu ci ëpp dañuy nekk ay niti kese ay nit ñu baax am na ñu ne loolu moo ko waraloon am na ñu ne nag jëmmi arab yi ci boppam moom ñoo taamuutoon di nàmpalal seen bopp ndax loolu gàcca la doon moo tax dañ daan nàmpallu Halimatu Saadiya mii nag ndeysaan dafa boo demee ca alhamziya nee ñu dafa àndoon daa am jigéen ñoo xam dañ daan jógee ca dëkk àll ya di ñëw ci biir Màkka ci ville bi di nàmpal ñu leen di fay mu ànd ak ay moroomam nag ñëw ndeysaan moom dañ koo xeeb waaw moom Halima dañ koo xeeb waaw jigéen ñu tedd ñi nga xam ne ñoom ndeysaan ay borom barke lañ dañ ne ñoom duñ ko jox seen doom ndax dañ koo xeeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam it jigéen ñi ñëwoon di wut kuñ nàmpal bi ñu leen joxee yonent bi ne leen kii kat ndeysaan baayam daa génn àdduna nangam ñu ne kii ab jirim la ab jirim kat wax dëgg yàlla boo ko nàmpalee duñ la fay xaalis bu bari baayam nekku fi ñoom it ñu daat koy xeeb ngeen koo xam ne tabarkàlla waaw léegi nag ñoom ñaar ñoo daje Halima mi nga xam ne moom dañ koo xeeb ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom it dañoo defe ne ku ko nàmpal doo am xaalis yàlla boole leen suñu borom ni mu kiimaanee waaw yàlla boole leen Halima moom it jël na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen ma ko joxee man nàmpal ko ñu daat ko koy jox waaye ca saasa bi ñu ko joxee rek am na loo xam ne way wi dana ko ci junj ci kanam bi muy dëpp nee ñu mbaamam mi mu waroon bi muy ñëw dafa yembare woon lool waaw mbaam yépp raw ko dañuy dox lu yàgg di ko xaar naan ko dàqal sa mbaam mi waaye bi ñuy dëpp de mbaamam mi nee ñu dafa romb sax yeneen mbaam yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon loolu xisa yu ñuy faral di nettali la naka noonu Halima bi mu ko yoree tamit ba àgg këram dafa gis ne xar maanaam juri kër yi mu yoroon nga xam ne bariwuñu soow dafa seetlu ne seen ween yi dafa fees dell ak soow borom téere bi dana ko wax ci kanam yàlla wàcc ci kër gi barke mujj gi mu nekk kër goo xam ne dañ fay xaaraan si ni ko borom xam si di nettalee yàlla defal leen barke boo xam ne ñoom yëg nañu yonent bi mu ñëwee ci kër gi ba léegi am na ak coppiku ko ci am kon yëpp ay kiimaan yu ñuy nettali la boo demee ci yeneen téere danañ ko gën a yaatal moo tax mu ne wakam raat barihaana bu gisee lëxoo ci yonent bi moom Halima minal aayaati ci ay kiimaan kan moo gis Halimatu na Halima wakam raat
wakam lu bare bari ra'at gis na lëxoo ci yonante bi minal ayaat ci ay kiimaan kan moo gis xalimatu alima nee na xalima yàgg naa gis ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko yore di ko nàmpal ay kiimaan yu bari min ha bokk na ci kiimaan yooyee rek durura shaati woosuk batti juri kër ya mooy li ma wax léegi ba mu demee dafa gis ne bi muy xëy xaram yi nga xam ne ak giléem yeeg yi muy ratte am soow seen ween ya dafa ñàppaloo nga ne amul dara ci soow waaye naka mu indi yonante bi ci kër gi rek seen ween ya fees dell ak soow xam ne daa mujj sax di jaay kër di jaay am soow ak a maye waaw di jaay am soow ak a maye nee na mu nettali nag xarug dënn ba wasuqa xar nañu sadru akramil anaami dënnub ki gën a tedd ci mbindeefi waxwa te fekk booba ibnu amayni doomi ñaari at rek la wa sudusu aami ak genn wàllu at waaw wala boog ñaari at ndax sudusu am at boo ko defee sudusu xaaj ko juróom benn xaaj ñaar lay doon nee na bokk na ca kiimaan ya xawe foofu mooy ba ñu xaree dënnub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu téere yi dañ koy nettali lu bari lu wér la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo bëggoon a laabal nga ne saytaan du am ci moom ab cër mu yebal jibril ak meneen malaaka mën naa mikail ñu ñëw fekk ko muy foocee gone ya nee ñu bi ñu ko jubee ñu ngi naan keela xale yépp daal di daw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mel ne lu ko fëtam ci suuf si noonu ndeysaan daal di xar dënn bi am lu ñuul luñ ca génne daal di jël xol bi raxasaat ko am ci lu mel luñ ko raxase ndeysaan daal koy delloowaat waaye dañ ko tayaat nag ba mu mel na meloon ndeysaan xale yooyu nga xam ne mu ñoom la doon fooyal mooy mbokki nàmpaale mi ñoom ñoo daw ci xalima ne ko sa doom ja day am na ay jinne ndeysaan ndax ñoom noonu lañ ko mën a tudde yoo xam ne jàpp nañ ko ba xar xol ba xar dënn ba xalima bi mu ñëwee daa fekk yonante bi mel ne ku xëlamu maa am ak coppiku mu laaj ko mu wax ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam nettali ko ni mu demee léegi nag ñu daal ci am tiit lool ne ñu borom kër xalima ci boppam moo ne ko teen koo delloo ndax booba fekk na yonante bi nàmp li mu war a nàmp ñu yóbbu ko ci yaayam waaye xalima moo doyalutoon ci moom ne ko damaa bëgg daal nga joxaat ma yonante bi ndax gis na barke bi mu am waaye bii yoon moom jëkkër ji moo ne ko teen koo delloo daal ndax daal doomi jàmbur ñu jox la ko dëgg yàlla bu sànkoo fii dana xaw a doy waar ndax booba ñoom ay jinne lañ ko teg booba nag la ko xalima delloowaat ca waajuram bu jigéen bul fàtte na waajuram bu góor moo génnoon na adduna bu yàgg ndeysaan nee na nag booba yonante bi mi ngi am ñaari at waaye nee ñu li gën a wér mooy ñeenti at la amoon boo demee ci téere yu mag yi wa suqa ba tey xaraat nañ dënn bi lil baasi bañ koy yónni ñeel yónni ko wala israa ak ñeel israa ga aydan ba tey kama xat jaa ni mu dikkee fil anbaay ci xibaar yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam xar nañ dënnam ñetti yoon benn bi mooy bi ma la wax ñaareel bi mooy bañ koy yónni nee ñu xar nañ dënn bi ngir bëgg alxuraan ju li ko yàlla di wax yu mu am ak dëgër inna sanulqi alayka qawlan saqila dafa dëgër nee ñu ba muy dem isra laataa muy départ it dañoo xaraat ab dënnam xëy na ngir fi mu bëgg a yéeg mu yor beneen xeetu bindu doomu aadama bu bokkut ak bi mu amee woon kon xar nañ ko ñetti yoon yooyu nga bàyyi ci xel nee na wakam lu bare bari xawat làq na ko Suwayba soxna suñu tudde Suwayba min barakatin ci barke nga ne ko lu waral loolu mu ne la maa gadat ba mu xëyee ri'ran di ndey njaabal loxoo ñeel yonant bi sallallahu alayhi wasallam nee na soxna Suwayba day moom it ku yàlla jox barke la ndax bokk na ci ñi nàmpal yonant bi nee ñu bi ko waajur bu jigéen nàmpalee tuuti moom la ko jox mu nàmpal ko waaye bariwut ay fan rek waaye loolee mu jot a nàmpal yonante bi day loola am na ca daraja ju yëkkati ko sax wa baraka ak soxna suñu tuddee baraka nga ne ko moom da koo nàmpale mu ne déedéet is xadanatu ba nga xamee ne dafa yara yonant bi waaw soxna baraka mu ayman nga ne mooy yaayu usaama nee ñu moom it dafa rek yoroon yonante bi sallallahu alayhi wa sallama waaw dafa yoroon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam soxna sooy ba mais moo nekkoon jaamu Abu Lahab jaamu bu jigéen la woon ndeysaan na ko yàlla fay loolee mu def soxna baraka mii nag moom it mooy waajur wu jigéenu Usaama waaye nag moom nëmpalul yonante bi nee ñu waaye da koo yar rek da koo yar suma ba'dal ummi topp ginnaaw bi waajuram wu jigéen génnee àdduna nag xadaa xëy na kafiilal jaddi nekk ci yaruk maamam ju góor te moo di Abdul Muttalib summa la am topp ginnaaw baayu tëxam te moo di baayam ju ndaw waa topp baayam ju ndaw mooy Abu Taalibin Abu Taalibin am na ñu wax ak te am na ñu wax ak duggam ci lislaam wax la joo xam ne lay taxul mu dëgër loolu yàllaa xam tubaarkàlla
bi nga xamee ne nag jóge na ci lii waajur bu jigéen génn àdduna te waajur bu jigéen bi muy génn àdduna mi ngi am juróom benni at dañ koo jox maamam te moo di Abdul Muttalib mu sonn ca lool ginnaaw ba ñu jox ko baayam mu ndaw te moo di Abu Talib mi nga xam ne mooy waajuru góoru Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa xalafathu wuutal na ko maanaam wan na ko ginnaaw faatu na bàyyi ko fi ummuhu yaayam ibna 4 sinin fekk na booba mi ngi mooy doomi ñeenti at waaye nee naa la juróom benn yi moo gën a wóor siira moom xam nga dañuy wuute rek bi yaayam di génn àdduna mi ngi am juróom benni at loolu mën nga koo jàpp wal jaddu bi maamam di génn àdduna nag ibna difiha booba fekk na mi ngi doon doomi fulu ñeent boo ko fulee ñaata lay doon ñeent boo ci tegee ñeent loola day nekk juróom-ñett bi Abdul Muttalib di génn àdduna booba fekk na juróom-ñetti at la mu ne fa'i na nga takk loola kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga noonu la waajuram wu góor laataa muy gane jamono la génn àdduna waajuram wu jigéen ndeysaan nàmpal ko tuuti jox ko soxna Suwayba muy jaamu Abu Lahab boobu ginnaaw ba ñu jox ko Halimatu Saadiya mu nàmpal ko ñaar at delloo si ko doyul ci moom mu delloo ko waaye bañ xaree dënd ba mu tiit ñëw delloo ko ginnaaw bi mu amee juróom benn at yaayam génn àdduna jox ko maamu Abdul Muttalib mu daal koy yar ñeenti at moom it muy juróom-ñett daal di génn àdduna ñu jox ko Abu Talibin ndeysaan na yàlla ndeysaan defal ñu dégg defal ñu ak topp insha allah bismillahi